siyaar ñëpp di ko teg ci di rafet la taxawaay bi ñun gërëm bi ak cant bi parce bi dañ koy delloo ci Laurent mi ak keneen ki Jean Pierre gis nañ ñoom ni ñu taxawee nga xamante ni ci suba gi lañ fi ñëw waaw taxawul liggéey bi lépp a ngi ci loxo sëñ Cheikh Khady ñu ngi fii ci taverne yi dem nañ Aulnay yóbbu fa malgré confinement bi fexe nañ ba am autorisation nga xam ñun waruñoo sax génn 2 kilomètres ñu ngi daw lu ëpp plus de 100 kilomètres pour ñëw fii ci liggéey bi Serigne Touba rek ko jar ñi am nañu autorisation ñi amuñu autorisation mais ñëpp dañuy tënku ci autorisation wu association bi ñu ngi sant bu baax a baax di wax ne ndogu yi yàlla na fekk ci ndogu yi ñu gën a nangu dañ ñëw fekk Baye Fall di ko taxaw ñu ñoom jëwrin Ousseynou Karbala ñoom Noreyni ñu ngi nii taxaw jàpp ci liggéey bi vraiment démb ba léegi ñoom ñu nekk ci ñun bi ñuy ñëw fekk nañ soxna Ami Ndiaye def lépp rek dañ ñëw jàpp ci liggéey bi yow tamit ñu ngi lay sant Mor te xam ni chaque jour yaa ngi taxaw di wane jëf ci te loolu rek am solo ndax lii nii ñuy nataal nii di taxaw ci presse bi nii day soññi taalibe yi sëñ Cheikh Khady tamit dañ koy ñaanal di ko wax ne ko yàlla na làq ngërëmal maamam lii yàlla ñu suñu borom defal yiw du ren du daaw sëñ Cheikh Khady mi yàgg na kaa jiite di woo taalibe yi di indi ñëpp wax dëgg yàlla ñu ñëw jàpp ci nu ne ku ne xam na réew mi fi réew mi toll waaye terewul muy gën a góorgóorlu di koy togglu di ko togg di ko séddale si kër Serigne Touba yëpp ci France loolu wax dëgg yàlla ndam dong lañ ci mën a wax ci maam Serigne Touba diggante Serigne Touba ak maam Cheikh Fall léegi nag dafa tolloon daaw ay daaw jéeg at yi yëpp ñu danoo nekkoon ci Bamba partout Bamba fépp Bamba maanaam everywhere sax ak yooyu léegi nag dañoo toll ci Bamba international point léegi maanaam fépp foofu taalibe nekk yow yaa fa mën a taxawal Serigne Touba donc Serigne Cheikh Khady mi di suñu jëwriñ di ñu woo ci liggéey bi ñu am cawarte ak mbégte gu mag di ko àndandoo ak moom te si ñaan yàlla mu may ñu fan bu gudd ak wér-gu-yaram ak mbas mi wàcc ci àdduna bi ba ñu mën kaa gën a yombal comme nañ ko daan defee taalibe yëpp mën a ñëw fekke ko. maa ngi seen sant di leen gërëm di leen ziyaara di ñaanal ndogu yi ñuy def yàlla bu mu doon mujj ndogu yàlla nañu si yàlla defal jàmm sëñ bi nag dama koy sant di ko gërëm ndax lu jig njaag moom la parce que fu ma toll daf may woo di ma nemmeeku di ma xool si lan laa toll lu xew mu woo ma tey dama waroon liggéey mais bis bii tey moo jaral ma bàyyi sama liggéey ñëw tey dem mais maa ngi leen di sant di leen gërëm yàlla na yàlla def xéewal bu baax a baax ban ko bokk ak mbooloo mi jullit. Moi ça me dérange pas parce que j'aime bien aider les gens qui ont besoin qu'on les aide. Maintenant c'était l'année dernière, maintenant cette année je refais la même chose et il pourra me demander chaque année en fait et chaque année je referai toujours ce genre de choses. Cheikh Souleymane siyaar baax ñu ngi siyaar baax kay ñun daal ñu ngi soññu taalib yëpp ci liggéey bi ñu ngi nii yegg si nañ fii ci kër sëñ Saliou sëñ Souleymane Diouf a ngi nii indi liggéey bi at mu jot ñu ngi koy amal fii ci France ndax loolu moo war Baye Fall yëpp ndax ndigal loo xam ne sëñ Tuubaa ko digaloon maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon ne daal weeru koor bu jotee na ko togg ñu yóbbu ko ci këram yi kon noonu la ko Baye Fall amele indi ko fii xam nga naam ñu ngi ci Covid bi te xat na lool waaye ndigal loolu ñi muñu ko bañ a def ndax buñ ko defee sax dina am jàmm Baye Fall yi soo ba léegi nelawuñu démb lañ tàmbali liggéey bi ba tey ci fajar mu noppi tey nag ni nañ ko njëkk nañ léegi wala nañ suuf waa xam naa ne moo tax fekkante wuñu ne xoo jiwoo wala ne la njëkkee nag ñu ñëw fii kër sëñ Saliou Mbacke gi xam naa sëñ Mor dina leen wan tuuti kër gi ak wan leen sëñ Souleymane wan leen kër gi ndax kër gi ni mu rëyee jéggi na day woo te nit ñëpp a war a xam kër sëñ Saliou Mbacke gi di fi ñëw di indi seen jëf Cheikh Ibrahima Fall nag moom mos a wane naka la ak nan la lii am digal la loo xam ne moo ko waxoon ne ko digal naa la weeru koor bu jotee na nga togg sama ñam yi ba mu sell nga indi ko loolu la fi dal yooyu Baye Fall def nii ñuy sant nag sëñ Imo photo moom mi nga xam ne nii depuis ay at mi ngi ànd ak ñun liggéey bi di ko def muy 8 mai lépp rek bàyyi yitteem yëpp
ci confinement bi ñëw fekk ñu fañ doon toggee ñu départ mu jël taxi ñëw ah sëñ Mor ñu ngi lay bàyyi ak Cheikh Rafal. te xam ne lii mu fi def nii maanaam du lu bees lu mu yàgg def la te itam lu yàgg dëgg la boobu ba léegi mi ngi ci nit ñaa ngi ko ciy fekk si ñu ci doole sant bu baax ñi ñaan rek mu daje ceeg ngërëmal ki tax mu di ko def maam Cheikh Rafal daje ceeg ngërëmal Sëriñ Tuubaa ñu ngi ciy sant bu baax nag ndax yemul ci lii rek ndax ñoom xam nañ seex bu baax ndax moom ni mu taxawoo mbokku jullit yi fii ci biir dëkk bi moom umpul kenn ndax keroog rek maa ngi liir am ko bind le consul bis loolu rek ngir wane rek ni moom yitte gi mu am ak taxaw gi mu taxawu maanaam ñi nga xamante ni ñu ngi ci dëkk bi ñi amuñu këyit ñi am nañu problème yëpp mu taxaw ci di ci def kem kàttanam kon dañ koy sant bu baax a baax a baax koy sant bu baax xam naa nag daal moom dafa woyof rek moo tax muy doxalee nii waaye nag ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax di ko siyaar tamit lu bari. indi na ndog yi daal jébbale ko waaw ndax loolu daal ñun moom foofu lañ toll di soññi taalibe yi liggéey bi ndax loolu rek moo ñu fi bàyyi ndax suñu maam Cheikh Ibrahima Fall loolu la jàngale woon mooy soññee liggéey ko ba mu jeex ba ñu fekk ko loolu la ñu ñaan ñu ngi ñaan yàlla ndogu yi ñu yàgg ko feen sëriñ bi ñu ngi jégalu ci kàddu yi mbégte daal la ñu am moo tax nag ñu ñëw di soññi taalibe yi. La la